toujours l'honneur di accompagner les artistes yi nga xam ne dañuy jóge fii ci Sénégal di dem bitim réew pour représenter notre très cher Sénégal. Cette fois-ci on a l'honneur di ànd ak Bass Thioung le king ambianceur war a dem fële ca Espagne Barça le 29 inchallah tous les Sénégalais de la diaspora ñëpp di ko xaar donc Bass Thioung ñu ngi lay nuyu ñëw nga ba préparé wu pour dem seeti sa fan ci nekk fële ca Barça te yéen kàddu ngay njëkk a yëkkati. waaw maa ngi lay fay Diagne maa ngi lay siyaar di bëggee ñëpp di kontaan ci yéen di rafetlu lii bu baax a baax ndax nit ku ne temps amatul daal xam nga waaw di kontaan ci yéen di nuyu ñëpp di nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn soppe yi képp waaye toll ak fi nga nekk maa ngi lay bëggee bu baax a baax. léegi stress la ci artistes yi bu ñuy génn dem bitim réew. parce que événement yi ñooy métti charge yi di bëri. aussi visa yi di xaw a métti. ku la xool xam ni peut-être am na lu métti ci yow lu nekk ci yow ngay àndandoog say musiciens depuis fort longtemps. nga war a génn tey sa spectacle bu mag. ñu ne say musiciens du ñu dem parce que défaut de visa. donc cette fois-ci lan ngay yëg di génn tàndoog sa ñoom yooyu. waaw mais li may yëg mooy métti rek xam nga parce que nit ku nekk am nga loo xamante ni boo ko liggéeyee tamit daa am ñoo àndal di ko liggéey. am na ñoom di ko liggéey ba dem ba am benn complicité seen biir dem ku si nekk tey ji boo ko nee nii xam ne li mu war a def léegi loolu nga war a dem foo xamante ni da ngay dem nii après da ngay jël ci dajaloo nii pour def di nga def mais doo def li nga bëgg def di nga def mais doo am li nga bëgg di nga def mais da ngay def pour jéem ko gérer pour jéem a suba bés bi mais carrément xol neexul waaw di bëggee sama gars yi bu baax parce que lii gars yi dañ ci war a jug waaw parce que chaque jour nii la barki Demba Ndiaye suñu système Mia waaw c'est la même chose mu casse ko en pleine scène waaw nii la xam nga ku toll ni tey ji Mia war a dem pour def liggéeyam parce que ñi ñuy àndal ñun ñëpp lii mooy seen liggéey tey ku si nekk tey ji boo demee sa liggéey mu la ko yóbbu da nga dem def sa liggéey ñu si fula tey ji nii man sama manager a ngi nii sama manager am na 3 visa dañ ko révisé bi sama mag tamit pareillement ba mu visa bi mu jeexee sax yàggul waaw mais tamit amaana loolu moo waroon am mais lii dañ ci war a jug étudiants yi dañuy war a dem jàng ji étudiants yi ñooy yaakaar réew mi ëllëg ci domaine boo xamante ni si la réew mi war a développé bu baax a baax xam nga léegi da ngay gis maa ngi gis temps yëpp da ngay gis ñu étudiants yi leen bloqué wala ñii dañu réviser visa yi loolu du yoon visa yi du pour xar yi pour nit ñi la tout am sa soxla war ko dox ji ngay dem dox ji sa soxla war a ñibbi si yéen ñi ñëpp tey ji ak keneen ak keneen ak keneen muy menuisier mu maçon visa bi tey ji pour ñëpp la xam nga am na loo xamante ne mooy loolu nekkul ay artistes yi rek ñi nekk ci kanam rek war a dem wala ñoom kese lañu war di jox wala ñoom kese déedéet ñëpp ci biir yee noonu la demee mais est-ce que du aussi li ñuy remarqué artistes yi bu ñuy dem ànd ak seen ay musiciens ñu bëri dañuy daw toog fa c'est-à-dire loolu tradition la léegi ci artistes yi bu ñuy dem rek seen musiciens yi dañuy daw est-ce que du loolu tax ambassade yi di éviter léegi di leen may parce que tamit Bass est-ce que jotul yéen ngeen xoolaat seen biir demee nii ak mu leer na ni bu ngeen yóbbee musicien ñëpp dinañ ñibbi soir bu ko defee mën na leen dina leen mën a yombalal seen ay visa est-ce que du aussi problème bi foofu lay jógee maanaam seen musiciens yu bëri bu ñu demee dañuy daw parce que gis nañ ko jarul ñuy tudd mais loolu est-ce que du véritable problème bi waaw loolu aussi problème la parce que am na ñoo xamante ne bu ñu amee visa sax seen ay famille ñoo ñu ko boo ñëwaatee fi ma jot ak yow wala boo ñëwee ma mere la mais dañuy yàq fii àdduna nit ku ne mën nga toog fi nga dëkk di fa tekki tey ji nekkul yow war yor nga milliard rek tekki nga Diagne mën nga bañ a am dara te tekki nga nit maanaam diñal goreel doylul xam nga tey jii ni boo xëyee naan sa kaasu café waroo ñëwee tey ji ci teg ginaaram sax parce que kenn du xamul yow li nga lekk nii mënu ma xam sa biir lu ci ne nekkul tey ji dem nga Europe rek non tekki nga man sama première voyage maa ngi koy fàttaliku 2018 ma ma defee kon yes ba may dem ñu bëri dañoo wax waaw jox sama gars yi kii dafa doof li muy ñibbi si waat kii est na toog foofu lii sànni tàccu la woon animu tey jii sama mag dem na sama barke sama ménager dem na sama barke am na ñeneen ñoo xam ne dem nañ sama barke kon tey jii nii maanaam adduna gëm-gëm mooy lépp rek te nam loolu laa koy gëmee ba ñu may àndal tamit toog sama ginnaaw dinaa leen yóbbu ci kàttanu suñu borom mais fu may waxee mooy waaw ku si nekk tey jii bul jàpp ni dem nga Europe rek tekki nga parce que loolu day métti ci ñun léegi Diagne yow boo liggéey benn affaire toog ko Sénégal am sa orchestre ngeen liggéey benn affaire tey ji orchestre ku ne xam ne commencement bi fondé orchestre yomb nga dem ba tey ji affaire yi doon commencé suude léegi yow boo leen demee daw ñeneen ñëwaat nga ñibbi si waat utaat ñeneen kañ ngay am groupe boo xamante ne tey ji mooy loolu groupe yi fii dem di ñëw yëpp tey ji matur nañ xam nañ lu ñu bëgg nit boo bëggee benn affaire da ngay am vision ci loolu rek yàlla mu ngi fépp alors sa relation ak Wally dootuñ ko wax bu du toon moom mën nañu lambaay ñaaw jàpp na ci bu baax comment ça s'est passé moom moo yëg problème bi woola ne la Bass baal ma dugal ci sama loxo wala yow yaa dem waxtaan ci ak moom en tant que grand frère parce que gis nañ ci presse bi ñu wax que ni Wally moo ci jàpp bu baax ba ñi mën a dem sax ci ay musiciens moom moo leen fayal moom moo ci jàpp ñu dem ci histoire bi naka da demee ba Wally dugal ci loxoom parce que yëg ni ni amoo visa waaw moom sama waay la bu dul dara événement yi man dama ko defal parrain d'honneur jël lettre am daw ma këram sax envoyé ko message WhatsApp mu jot message bi si saa si woo ma téléphone
di ma laaj ndax kii ngeen def ngeen di te boobu lii sax xewagul loolu premier jour bi la maanaam ba ñuy waajal événement bi ba ñu commencé affaire yi commencé communiquer noonu la demee léegi xam nga affaire itam ba mu demee nen man maa jël sama téléphone man ma woo ko ci affaire bi nii mu taxaw ci xam nga gis affaire bi nu mu demee mu taxaw ci lépp wootee dégg ma li ma wax démb rek nit ku nekk tey jii nii lu mu la jox rek nga koy delloo waaw xam nga taxaw na si sonn na ci sama côté carrément def ci lépp xam nga beneen côté bi sax def na ci lu mu mën mais nag bu ñu wax rek yàlla moo ko tuddee nii mais man dama koy sant di ko gërëm bu baax a baax am na loo xamante ni maanaam dafay baax ni ñu koy wax nit ñi du ko xam man Diagne ku ma lebal rek lebal nga góor te ku ma lebal dinaa taxaw wax ko nga bañ ko dinaa ko wax nga nangu ko dinaa ko wax mais bés bi tey jii nii non da si taxaw bu baax a baax dafa sauvé bés bi bu baax a baax parce que tey jii li la ñuy wooyee leader quoi parce que Wally suñu mag la ñun Wally suñu mag la Wally suñu sag la Wally ñun ay sagam lañ ay rakam lañ yàlla tey jii def na ko ni mu ko def ñun ñëpp tey jii nii da nga koy nangu comprendre nga ndax yow la yàlla def am nga loo xamante ne yow am nga ko man aw ma ko des fois nit nangul nit ñu naan kii gëmul boppam déedéet nangul nit ak gëm sa bopp bokkul fii ku si nekk fi nga nekk sax indi woo fa sa bopp da ngay dégg ñi naan ay fi nga nekk yaa fi yàlla moo indi ñëpp mais maanaam geste bi mu def nii geste noble la say rakk tey jii nekk ci benn situation nga ñëw taxaw sonn ci ba pare jël musiciens yi joxe mais loolu yombul ndax tey jii moom am na ay concert am war ko jouer waaw bu defee loolu rek xam nga kon tey jii nit kooku teg na la fu kawe waaw dama koy ñaanal dafa war a dem Mbour jouer dimanche day jouer waat dama koy ñaanal tawféex dama koy ñaanal bu baax yàlla di leeral yëpp la set incha allah tam noonu la ñuy bombee incha allah Adidas Arena boobu suñu yëf la ñun ñëpp waaw parlons un peu d'affaires booy gis ci réseaux sociaux yi qu'on dise que ni Bass Thioung est en couple ak un influenceur bu tudd Fatou Ndiaye Bass c'est le moment opportun nga leeral sénégalais yi ñu bëri ne nañ da ngeen nekk en couple c'est vrai non man du ma amul lu may leeral kenn ci leen parce que man yow koo nekkal yow man maa ngi nekk Khadija laa gënal yow Khadija nga gënal man Jojo laa nekkal ak Aïssatou mais Bass présence am mais présence am gis nañ ko ci répétition yi gis nañ ko ci répétition yi mu jàpp ci communication pour une première fois man Diagne Nar ma gis moom Fatou Ndiaye mu defal loolu artiste donc les rumeurs buy passé ci réseaux sociaux yi loolu est-ce que du ko dëggal da ngay génn ak moom am nga droit damay génn mais xam nga tey jii nii mooy li ma wax rek man moom benn affaire dama koy wax man Diagne sama live nii man bugguma sax di xuus si yenn affaires yi mais bu dul dara Fatou ku baax la maa ngi koy bégee bu baax parce que aussi événement bi kii na ci gars yi ci boppam ñu tëggoon événement bi ci boppam invité nañ ko man it ma invité ko parce que nit ku nekk tamit ak domaine bu ñu nekk domaine bokk lu ñuy def ñun ñëpp ñun tey ji li ñuy def muy tiktokeurs yi ñuy wax influenceurs yi ñoom ñëpp tey ji ñun ñoo bokk mbir mi dañu war di jàppalante di doolalante bu xewlee anniversaire maa ko joué waaw kon man su ma xewlee nii la mën a def mais li mu war a def rek la def léegi lu kenn bëgg bind leneen képpoo booy Bass mais sama gaañ nga yow wax rek man rek wala na ngeen bëgg ma képp booy bi waaw kon naa ko képp problème mais Bass kaa ñi mais Bass loolu sénégalais xam naa bëgg nañ ma taxaw fii parce que dañ la yéene Fatou yow yéene nañ la ko te xale bi soofu la yow ay problème nga bëgg rek ay wax rek nga bëgg saa yi yow bëggal jàmm bàyyi ngay def waay yow mooy loolu man dama cool quoi kon lépp jàmm daal lépp xam man dama cool xam nga man dama yaru garaaw man xam naan képp nga ko mais garaaw looy wax ñi lay xaar foofu waaw merci amin waay amin waaw méthode bi ñu ko war a xeexee li si njëkk mooy artistes yi dañu war a booloo li si njëkk mooy ñun tey jii war nañu am benn xam nga benn maanaam ñu koy waxatee benn association boo xamante ni xam nga dina am kii moo jiite lii ñii tey jii bu dara xewee ñu ñoo war a génn ñoo war a njëkk a wax ñi ñoo war a tey jii am link ñii ak ñii bu dara amee ñii di communiquer ak ñii xam nga parce que mooy li ñu wax rek tey jii mënuñu ne ñun ñëpp dañuy def benn affaire kii jaar nii kii jaar nii kii jaar nii ku wax si nit lu baax say ñee mer wala boo waxee kii kay mer fii ñëpp benn lañ dañu war a doon tey jii loo xamante ni ñun dañu war a doolalante parce que lii nii lii am na Mia amaan na fii tey suba day amaat waaw Sidi dundoon na ko fii tamit suba tamit day amaat gannaaw suba day amaat xam nga kon tey jii léegi nag dafa bu baax nag ñu war a xool parce que tamit ñun aussi respect daa am solo xam nga gars yi ku si nekk tey jii respect bi nga ko jox da nga ko war a jox waaw mooy li ma wax rek man balaa déggoo ma artiste la
mais balaa may wax ba ko artistes yi damay njëkkee si étudiants yi ndax ñoom tey jii nii lu ñu soxla dañ leen ko war a jox imagine nga jàng ba soxla tey ji beneen diplôme feneen wala am beneen affaire feneen nga ñëw ñu naan la lii la wala lee neexul xam nga tey ji nit ku ne tey ji Diagne booy waxal am solo ça c'est très important comprendre nga voilà parce que tey ji étudiants yi dañoo am njëriñ ci àddina bi ñoom ñoo yor fépp laay wax kon tey ji respect boobu dafa baax tey ji ñoom bu ñu soxlaa dara ñu yombale leen ko léegi bu ma jógee si étudiants yi doo ko ñëw si artistes yi comprendre nga fa ma waxee waaw parce que tey ji mooy loolu ñun artistes bu ñu uti kayit sax tey ji ku jàngul mënul yor ay dossier ñoom ñoo yor suñu dossier kon léegi nag ñun tamit dañu war a xool dañuy réunir waxtaan suñu biir lijjanti cas bi parce que nekkul ñun kese chaque jour ñun ñoo war a dem du loolu ñu gis qualité de travail bi ak fi engouement bi toll loolu est-ce que manqué wul moo tax ñu refuser leen li nga xamante ne moom mooy visa bi. ndax bi jar mi ngi jar non genre xam nga tey ji événement bu dul dara man daa am nu may doxee man boo xoolee mi événement bi muy jege sax ñun dañu wàññoon suñu allure ci lépp parce que ñun ñëpp dañu war a doolelante avant événement bi amoon nañu événement yi mais Sidi mi ngi doon dem Zénith suñu frère ñun ñëpp waroon ànd gunge ko dooleel ko waaw léegi nag xam nga lii am nii la war a demee mais événement bi macha allah gars yi ñu ngi koy waajal gars yi ñu ngi jënd ticket yi gars yi ñu ngi jënd taabal yi affaire yi gars yi ngi jóge si dëkk yi waa Torino ñëw nañ waa ba waa Finlande gars yi ngi ñëw bu baax a baax waa France xam nga kon tey ji affaire bi toll na fi mu war a toll xam nga Diagne méttiwul buñ ko ambiancé rek yëgale ko sax gars yi dañuy teew waaw da leen wax ñoom ñëpp dalal seen xel ndax tey jii nii lu ne fàng kenn du ko jeex ñu ngi nii taxaw nii war a dem incha allah di ñaan yàlla may ñu yoonu jàmm xam nga ñu yeggee si jàmm nag après doo ko wax nag mais maanaam instant bi ñu ngi wax ñëpp nañ pare ñu ambiance ba mu neex déggoo ma de ambiance ba mu neex incha allah man benn personne damay ambiance waaw man moom c'est Dieu yàlla noppi na. c'est pas les marabouts c'est Dieu normal. jërëjëf doom day mais di kontaan ci yéen a. kontaan nañ doom day ayca ñu ngi noonu Bass Thioung moo nekk noonu di def dernier protocole yi réglage yi pour dem jël li nga xam ni moo di volam dem foofee ca Barça mi ngi noonu Bass Thioung moo ngi noonu di dem di koy souhaiter bon vent di ko ñaanal succès ak ndam ci concert bi c'est bon voilà mi ngi noonu Bass Thioung accompagné par l'influenceur Metsop ak ki nga xam ni moom moo di Ndeye Ndiaye Banaya la grande danseuse de Wally Ballago Seck donc moom aussi war a accompagner ki nga xam ni moom moo di Bass Thioung je dis tout à l'heure que ni Bass buy génn drapeau Sénégal lay génnal donc Banaya mi ngi noonu taxaw moom it war a dem dooleel ki nga xam ni moo di Bass Thioung ànd ak moom ci spectacle bi tout en long mu war a def ambiance moom Ndeye Ndiaye Banaya l'international donc c'est très normal buy dem Bass di ànd ak moom donc Ndeye yaa ngi dóori ñëwaat ayca mais Ndeye tey ngay accompagner artiste bu mel ni Bass Thioung suñu war a dem ba Barça lan ngay waaj waaw man comme d'habitude rek yéen a ma gën a xam te Bass maa moom ndeysaan hasard amul yàgg nañ quoi mu doon ko baax doon koo xam ne mérité na lu nekk ci àddinaam naay si yow bàyyi ma taxaw ñu dem loo xam ne ñun maîtriser dañ ko lii quoi dañuy dem jëli ndam bi ñëwaat. mais Ndeye Ndiaye l'international bi nag léegi mi ngi bëgg a dëggu artiste buy génn léegi woo Ndeye Ndiaye na ko ñu ànd tey fàcckat yëpp bëri nañ fi c'est quoi le secret de Ndeye Ndiaye ba saa yu artiste bu mag di génn rek ne Ndeye Ndiaye lay choisir bu ànd ak moom. non loo gis ak mbiru yàlla la Ndeye Ndiaye artiste la comme ñëpp ku sa heure jot da ngay dem ñun ñëpp benn lañ Ndeye Ndiaye l'international comme wax nga ko loolu dafa yàgg. est-ce que amoo loo dàq yeneen fecckat yi wala loo am te ñoom amuñu ko. bilaay dàquma leen dara ñun ñëpp ku sa heure jot rek nga dem. waaw valise su feet. valise su bin. valise waa Barça. mais Ndeye Ndiaye loolu doo am temps sol lépp. ah loolu doo am temps sol lépp. non lépp laay sol des fois fer yi dagg nga remplacer moo tax. non lépp sama papa la rek parce que moom moo ñu choisir parce que bu dul woon ndigalam du ma bouger suñu kër. parce que ci moom laa nekk moom moo joxe ndigal ne naa dem bu joxee ndigal dañuy dem parce que mooy suñu kilifa mais du dara te xam na ni sotti seeg def ci la waaye noonu la toll amul problème boobu. Ndeye Ndiaye Banaya mu ngi noonu mbokk yi di dem ànd ak Bass Thioung l'international Metsop ak mais Metsop bu xeere bi yaa ngi koy accompagner ji. waaw non mais mooy yoon. loolu mooy yoon. du dëgg ay lépp dem ànd ak moom. mais loolu mooy yoon. lu mënul ñàkk la loo yëg. non mais suñu waay la Bass man ak moom du tey démb la. Bass xam nga respecté na nit jox na nit ñi cër xam nga
man ak moom lu ma ko defal rek am naa droit def ko ba pare li may def nii du man the king of the ci wàllu boppam moo ne ma accompagner ko àndal ak moom demal gérel wanel waxal na lépp nice nga jëlal ko ay vidéo yu xeere ngeen defandoo départ xam nga def lépp ci loolu lañ nekk nii waaw xam nga kaana bu mag moom bu xamee xam nga bu xasee ba génne article rek jeex na exécution moo si topp ñoo far quoi te bas am naa bas bu duloon waali li ma waali sant sax nga xam ne moom li mu def histoire dina ko bind moom kaana bu mag bi dégg ngeen bas expliqué dégg ngeen keneen ak keneen wax dégg ngeen li xew ci réew mi taxawaayam ni mu ci taxawee gis nga ko façon bi mu ci taxawee taxawaay bu professionnel la ci taxawee xam nga ci dëkk bi la dëkk am na droit ci réew mi mu jaar fi mu war a jaar laajte ni mu war a laajte qu'est-ce qui se passe ñu wax ko ni mu demee ak yooyu mu teg tànkam teg baaraamam teg yaramam te ba mu defee loolu yàlla da ko ci may ndam parce que xam nañ ne que li muy laaj droit am la te ku mel ni Wally wax naa leen ni histoire da koy bind kooku gars yi war nañ ko jox cër respecté ko ah monument la ci réew mii ñu ne muy Sénégal waaw man ba ma bas woowee wax ma li ma wax dama ko fekk ca kukume ba yéen a ngi fa woon taxaw ni ko the king of the mu la doon wax dëgg la ñi nangu ñëpp yéen a bokk baay ñi nanguwul yaay seen baay waaw dëgg neexul. kontaan nañu. gaa yi ngi ngénte boobu ba tey waaye kenn jurugul lu mel ni Wally dëgg la parce que affaire boobu du question de rafet ak ñaaw wala alal ak déedéet maanaam jëmmu nit kooku moo bizarre beneen xeetu level la nag gaa yi fair play xam ne non dafa wow konkorong la xeere koy teg mais boo voyage balaa nga raté sa vol. mais jërëjëfati non man ay raté vol yi man xoolal xanaa beneen dëkk waaye Ndakaaru mi dama ko ndengeeñ rawaan bi laa xam waaw say jaga ji suun ku bëgg avion la te maa ngi moom ay xarit lañ waaw mbokkum yaay xanoo sin ak xalma sin mu jarax ak mur saaxaa nag gaa yi arrêté bàyyi gaa yi doxal ku mën bàyyi ko mu doxal bu yàlla ne waaw nga ne déedéet da lay effacé nii waaw te waaw yàlla nag moom Wally la àndal moom li mu mënul rek la ci àddina bii da koo déggul wala gisu ko ta ñaar yaramam tàng na la 7 décembre damaa ragal mu ne képp kuy journaliste te yor site comme yéen ñi ngeen xam ne télé buy dox ngeen yor loolu ko def waaye doo ma bàyyi kii di rab loolu ko def Wally dàqantewul ak kenn ku dem daw yaa xam kenn dàqajiw la faalewul loolu loolu Wally yow jàppoon ni laal loolu Wally ko waroon njëkkee ci presse en ligne non mais da koy njëkkee da koy def loolu bu ragal ndax keroog ba mu waatee ni barki Cheikh Ibra da ngay joué ji bas ba mu ne barki Cheikh Ibra bas da ngay joué ji ak lu mën a xew dama ne tekk sama yaram tàng jër ma xam ne gaynde bi wax na day am. lii dañ koy gën a yaatu. te am na ba ñëw ñu gën a yaatu. non kii su ma ñëwee mercredi. ñu yaatal ñu bënd mardi incha allahu mercredi ñu def conférence de presse. ndax yéen nee naa leen ne leen gars yi jox cër. yéen ñii. bopp yi dajaloo nii. barki borom Tuubaa Mbàkke ku leen xeeb. billaahi wallaahi mooy sa isi repos. ñu xeebul da ngaa xam. non problème bi mooy sax dama ne xam nga xorom lii mooy xorom toggal lu la neex te bu saful xorom kenn du ko lekk. te yéen ñii yéenay xorom ne leen gars yi moytu télé yi fi nekk fixe. kii wa leen ëpp doole. télé buy dox moog si na bay yem de bokkul ak télé buñ fixé rek ni ko fii ngay yem. yéen fu leen neex dugg. met dawal jërëjëf